أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi gannaaw bi sante borom bi subhanahu wa taala julli si yonante bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di nuyu si assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu si kàddu gi ndongoli Haaruna Nduur Jaalibatul Maraaxib ñu dikk àndaat ak yéen naafila guddik weeru koor gi di leen fàttaliwaat wax yonante bi alayhi salaatu wasalaam xadiisu tey bi ñu jëlee si Abi Darda radiyallahu anhu mu wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa min shay'in yuudau fi lmizan asqalu min xusnil xuluq nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul lenn loo xam dañ ko teg si balaas di ko peese luy gën a diis jikko ju rafet bi maanaam bu ñu demoon ba ëllëg di peese jëfu doomu aadama yi jëf joo xam ne tegandoon nañ ko si balaas moo jikko ju rafet na ngeen xam ne jikko ju rafet ja da koy daal di daaneel mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa inna saahibal xusnil xuluq la yublagu bihi darajata saahibi sawmi wa salaati ne ki nga xam ne dafa amee jikko ju rafet su fekkoon ne boroomu koor ak boroomu julli daga ëpp daraja sax jikkoom ju rafet jooju mën naa tax den daal di dab kooka nga xam ne moom moo di boroomu koor ga ak borom julli ga kon jikko ju rafet nañ ko bàyyi xel bu baax a baax lu am solo la ba suñ borom te tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si alquran sax taggeewu ko juddu taggeewu ko leen waaye wa innaka la ala xulluqil azim la ko tàggee mooy jikko ju rafet kon tey la juróom ñetteelu guddi ku si julli ñaari rakaa bu si nekk fatiha benn yoon ak qul huwa allahu ahad fukki yoon ak ñaar xaraf bu si nekk dees na ko ca bindal tiyaabe jaamu yàlla junne at dana mel ni it ku lele xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi yépp juróom ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen woddu leen mel na ni it ku gërël junne jaam te bu ñaane yàlla mu nangu ko te bu dekkee dina dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat nit melax lay mel te dees na ko rammuloo juróom ñaar fukk ñoo xam ne sawara yoyoon na leen yàlla nañu suñu borom nangul te nangul leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu